xëy na bii sax newul woon tomb général bi ñu waroon a waxtaane waaye mën nañ koo dugal ci biir muy mbirum Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté mii nag Diakhaté dong la mën a sant ñi sant Diakhaté nañ ma baal waaye moom ku ko xool danga ko yërëm xam ni kii am xelam matul xam-xamam matul li ñu naan diw ku xamadi la dëgg-dëgg moo ko dal. Moustapha Diakhaté ku xamadi la. li gën a soof ci àddina nag mooy mag mu xamadi musiba la rawatina bu xamadee te xamul ne dafa xamadi jàpp ne xamadeem googu am fulla la am fayda la or que dafa xamul ne moom ku xamadi la. xamadeem googu nag nga xam ne lu ko neex wax lu ko neex def ne kenn tënku ko moom da koo jàppee fulla ak fayda or que ab dof la ñépp bërgal ko ci ndofam googu. waaye tey nag dafa bëtt baaraas yi parce que daf ko yeggale ci yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bay tudd ay waajuram ci naka sadu noonu. moo tax ma ne mag mu réew la parce que ku toll ni yonent bi nga tudd waajuram di ko tudd ci lu ñaaw yow loolu saaga la. te dinañu ñëw léegi ñu jéem a wax moom lan moo tax mu def loolu ak lu ko fi jar. Moustapha Diakhaté ndaw si muy défendre moom xamu ko maag moom ñoo ci yam. ndaw si ñuy tuddee Adji Sarr coowam ngeen di dégg ak Ousmane Sonko semaine bi yëpp rajo yeeg télé yeeg internet fépp ñoom ñaar ngay dégg Adji Sarr Ousmane Sonko seen coow yooyu. Moustapha Diakhaté di défendre ndaw si parce que nee na dafa dégg ci sénégalais yi ñoo xam ne dañu naan ndaw si ab taxawaalukat la, ndaw si du nit ku baax, ndaw si ana ndeyam ana baayam, ndaw si judduwul cib sëy. nee na lii la dégg nit ñi di wax léegi loolu metti ko mu jóg di défendre ndaw si. waaw loolu léegi loolu lu ci yoonu yonent bi moom ñi wax lii ndaw si lu tere Moustapha attaqué ñooñu ne leen an seeni ndey an seeni baay. mais ak réew a ndem tax na ci yonent bi lay yeggi yonent bi lu ci yoonam. Ousmane Sonko moo am jafe-jafe ñu koy tudd di tudd soxna Sarr Adji Sarr ñu ne ñi ngi dem tribunal. nee na am na sénégalais yuy xas ndaw si di wax ne li mu tuumaal Sonko du dëgg parce que ndaw si taxawaalukat la encore judduwul ci yoon nangam sangam. Moustapha Diakhaté àkkee ci yonent bi ne yonent bi nag ana ndeyam ana baayam te ndeyam ak baayam sax newun ci lislaam moom ku ko wax lool. mais man li ma jaaxal mooy lan moo ci yoonu yonent bi man foofu laa jëm. ñiy wax ak Adji Sarr ñi ngi fii Sénégal moom mi ngi leen di gis mi ngi leen di dégg ñi ngi ci télé yi ñi ngi ci rajo yi ñi ngi ci internet bi. Moustapha Diakhaté lu tere mu tudd ndeyi ñooñu lu tere mu tudd bàyyi ñooñu mu bàyyi fa ñépp tudd wéy juru yonti yàlla Muhammad. Moustapha yaa réew. Moustapha Diakhaté mag mu xamadi la. Moustapha Diakhaté mag mu ñàkk kersa la. Moustapha Diakhaté mag mu ñàkk fulla nga. Moustapha Diakhaté mag mu ñàkk kilifa nga. wutal kilifa wutal kilifa wutal kilifa. gis naa tey mu reprendre ci page Facebook am wax jamu waxoon lan la wax. dafa ne ñiy wax ne soxna si ana ndeyam ana baayam parce que judduwul ci yoon mu ne yonent bi ana ndeyam ana baayam nii la ko waxee. xoolal li mu comparé di comparé ndaw si ak yonent bi di comparé waajuram ak waajuru yonent bi loolu mooy da nga yab jullit ñi ak yonent bi lu ci yoonam. lan nga ëmbal yonent bi bay profité ci coow lu mel nii di ci dugal ay waajuram. yegg sax ci wax ne nag ñun sax ndeyam ak baayam sunu yoon newul ci moom. waa boobu ñàkk kersa ba kañ. moom dañ ne ko yow toppal yaayu yonent bi wala toppal baayam kenn waxu ko ko lan la ci sànnee loxo naan yonent bi ñun yaayam ak papam sunu yoon newul ci moom. ñaareel bi ci des mu ne am na ku ko mas a wax ne ko yonent bi ñun moo nu gënal sunu ndey moo nu gënal sunu baay yaayam moo gën sunu yaay baayam moo gën sunu baay. mu ne ko xanaa sa baay yow waaye man sama ndeyam a gënal ndeyam sama baayam a gënal baayam. yow boo ci bokkul kay sa yoon newu ci. yow ku la laajoon an sa ndey an sa baay looy wax nga ne man sama ndey ak sama baay ci lislaam lañ judd ci la ñu dund ci la ñu faatu yonent bi ndeyam ak baayam juddoowun ci lislaam. yaa mën a fen. Moustapha Diakhaté fenkat la. yonent bi ndeyam ak baayam du ñu yéefar ay jullit lañu. erreur bi gën a rëy ci sénégalais yi mooy dañoo defee ne l'islam ci yonent bi la commencé.
loolu mooy erreur bi ñu war a régler ba pare d'abord pour nit ñi l'islam ci yonent bi la commencé l'islam depuis sunu maam aadama ba léegi l'islam moo fi nekk depuis sunu maam aadama ba léegi l'islam moo fi nekk mi ngi mel ni nga ne république mi ngi commencé ci Macky Sall wala démocratie mi ngi commencé ci Macky Sall mais Senghor ci république la gouverner Sénégal Abdou Diouf ci république la gouverner Sénégal Abdoulaye Wade ci république la gouverner Sénégal Macky Sall ci république la gouverner Sénégal république mooy lan loolu dugguma ci mais dama ne ñoom loolu la ñuy gouverner réew mi président bi ñëw jàll terewul réew mi lañu ko daan gouverner système bi mooy même système doxalin yi mën na wuute tuuti rek mais ñoom ñëpp ay républicain lañ l'islam depuis maam aadama yonent bu ñëw ab l'islam ngay doxal te mooy l'islam bi yonent bi yor forme yi mën na am tuuti ay wuute ci ni ñuy jullee ni ñuy wooree waaye lépp l'islam la yonti yàlla aadama ci l'islam la newoon maam ibrahima alayhi salaam ci l'islam la newoon yonti yàlla nuux ci l'islam la newoon yonti yàlla Moussa ci l'islam la newoon yonti yàlla Isa ci l'islam la newoon yonti yàlla Muhammad bi mu ñëwee ci l'islam la nekk dafa ne innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq dañu ma yónni pour ma mottali tedd ngay jikko yi nga xam ne moom la yàlla jëmbat ci jaam ñi te yonent yi ñëwoon di dox mission boobu même mission bi laa ñëw di dox mu naan ay ndeyam ak baayam nekkul woon ci l'islam ñoom lan moo leen def yéefar parce que pour nga nekk yéefar luñ koy àttee mooy lan yàlla day yónni ab yonent nga weddi yonent boobu loolooy tax nga nekk yéefar ñoom ban yonent la ñu weddi ci ñoom banu nekkub yéefar boroom xam-xam yi dañ ñaar rek am dañu leen aj ci ahlu fitra mooy ñi nga xam ne dañu wàcc ci espace boo xam ne benn temps boo xam ne benn yonent ñëwul ahlu fitra yàlla moo méngoo seeni mbir kenn sañul dugg ci seeni domaine kenn du leen def yéefar ñooñu ci coobare yàlla la ñu nekk yàlla moo xam lu tax yónnee wu leen ab yonent am nañu chance boobu beneen bi ci des ñu ne dañ leen di àtte ci diine maam Ibrahim alayhi salaam yow jàngoo xamoo di dégg ay wax yoo xam ne kenn xamul fan la ñu nàmpee wax yooyu di doyadal way juru yonent bi di doyadal ay maamam nga bëgg sukkandiku ci wax yooyu te dégg nga yeneen wax yu weddi loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Moustapha Diakhaté mooy cible bi déedéet képp ku mas a wax ji ci yonent bi def nañ la faas ak foo mën a bokk ak noo mën a tudd amul ku mas a wax lu mel nii ci yonent bi mbaa nga di ko fi samp lu dul ne beral nañ la sa tontu bopp mais moom moo xew la tey yonti yàlla Muhammad way juram yow mi koy laajte naan ku xam ndeyam ku xam baayam yow Moustapha Diakhaté mu xamadi mu réew mi yonent bi baayam Abdullahi la tudd yaayam Aminatu la tudd gis nga seen tur wi sell yu ñu am Abdullahi wa haaza iddaaka Abdullahi sayyiduna hadwan ila alxayri naafi dayri wan nixami xoolal Cheikhul Hajj Malik yow ki ngay sàllalu yow Cheikhul Hajj Malik bi mu koy woy xam nga lan la wax Abdullahi mi jur rasulullahi daan ne sayyiduna sunu sang bi Cheikhul Hajj Malik nee na bàyyi yonti yàlla Muhammad sunu sang la ñun yow nga taxaw fee naan gënuñu wala sama ndey ko gën wala sama baay ko gën yaa ñàkk jom Abdullahi sayyiduna Abdullahi mooy sa sang mooy sa sangu baay mooy sa sangu yaay boo ko nangoo ak boo ko bañee yaa koo ci mën a àndal baayam ku sell la Muhammadu nuuru Abdullahi yaayam Aminatu la tudd soo Hajj Maalik bi mu koy woo ci xilaas bi daf ne aminatan naqiyat an saa'iri tuhami au lieu mu ne amina sax Aminatu mu ne aminatan ku ñu wóolu la naqiyat yaayu yonti yàlla Muhammad ku set wicc la an saa'iri tuhami ci lépp lu ñuy tuumaal as gor yonent musul am maam bu juddoowul ci sëy mësul am maam bu juddoowul ci sëy min ladun Abdu Mutalib ila maam Ibrahima alayhi salaam aw ila maam Adama wala nga ne min ladun Adama ila Abdullahi waaw musul am maam bu juddoowul ci sëy min ladun Adama ila Abdillahi mi ko jur ñépp yàlla moo leen tànnal yoon wu sell min xiiratin karamin lil xiiratil karami Cheikhul Hajj Malik nee na yonti yàlla Muhammad ay maamam
yàlla moo doon sélectionné jamono bu nekk mu xool ñi gën a tedd ci ay góor xool ñi gën a tedd ci ay jigéen mu boole leen ñu jaare la ca leeru yonti yàlla Muhammad ba keroog yonent bi di juddu. benn Moustapha Jaxate taxaw fële di ko méngaleeg benn ndaw soo xam ne xamuñ ci moom dara lu baax nga di ko yemaleeg yow sa ndey ak sa baay nga xam ne xamuñ ci lu ñu nekk fi ñu toll nii. yow lan moo la xamal sa yaay ak sa papa ci lu ñu nekk? kan moo la wax ne la l'islam ci yonent bi la commencé? ku la wax loolu? demal nga jàngi. képp koo xam ne pas-pas boobu nga am ab yéefar nga. képp ku ñàkk a teggin yonti yàlla Muhammad génn nga ci l'islam. te bokk na ci ñàkk a teggin yonti yàlla Muhammad mooy nga ŋàññi way juram. yonent ku ko saaga génn nga ci l'islam. te saaga yonent bi mooy ŋàññi way juram. saaga mooy lan? saaga mooy nga ŋàññi way juru jàmbur. ku ŋàññi way juru yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saaga nga yonent bi. te ŋàññi ko mooy nga ne ko ab yéefar nga. xakaa Suyutiyu nayla almaadinayni najatan laa tuxil qawluhu wallahu dul karami li anna rabbaka ma bil ajsi muttasifun wa daa axafu fi inshaai min adam. si Xaaj Malik nee na su amee ñeneen ñuy géewi téere di wax naan yonent bi yaayam ak papaam duñu jullit mu ne waxuñu dëgg. man li Suyuti yi wax laa gëm. imam Suyuti yi nee na ay jullit xaqan lañu. yàlla xéewale na leen ñu am muccuk bokk ci diine l'islam. te yow mi jàpp ne l'islam ci yonent bi la commencé yaa ngi nax sa bopp. bal sax am nañu wax ne dañ leen di compter sax ci xeetu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi yàlla nañu yàlla musal ci seytaane yu mel nii. c'est pas première fois mu wax lii masoon na wax li ni mel ci alquran.